Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube ci vidéo mi nag dama leen bëggoon woon benn astuce WhatsApp bu am solo surtout su fekkee da ngeen a bëgg di lire ay message te bëggoo leen ñi xam ko voilà par exemple xam nga ci WhatsApp soo leen lire message rek automatiquement da ngay gis affaire bi day bleu voilà léegi nag dama leen woon benn option boo xam ne soo leen ko activer kenn du xamante ndax ni yéen a en ligne wala nekkoo leen en ligne comment dire lire ngeen message wala liroo leen message voilà loolu c'est pour ñi nga xam ne bëgguñu di lire message te amuñ temps pour répondre voilà mën ngeen ko activer pour nga xam ne saa doon amee temps rek ngeen dem répondre message voilà léegi pour nga activer ko lu yomb la da ngay dem ci paramètre fii soo demee paramètre nga dem compte fii ci kaw léegi après nga bës ci kaw tamit mooy confidentialité léegi soo leen gisee fii mi ngi def configuration de lecture fii dafa activer par défaut da koy activer soo leen jotee affaire bi da ngay léegi da ngeen koy désactiver léegi soo leen ko désactiver message boo leen jotati ngeen lire ko duutu def couleur bleu bi mais day neutre day mel ni comme si mosoo ko lire voilà ni mu meloon rek lay mel du changer dara te tamit kii leen envoyé message bi du xam ne yéen lire ngeen message bi wala lire leen ko voilà lii soo leen ko defee mën ngeen a di lire message toog ba am temps ngeen répondre seen message voilà. waa kay sama gars yi ñu ngi yemal fii vidéo bi fekkee vidéo bi neex na leen ñaa ngi ñaan ngeen partager ko comme d'habitude ba pare ngeen abonné jaa ngeen jëf sama gars yi